ñu ngi leen di nuyu bu baax di jël ci nuyoo bi Serigne Mountakha Mbacké di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te may ko wér di nuyu waa Touba di nuyu waa Sénégal ak waa diaspora bépp jërë ngeen def. waaw Moustapha Sylla Diwane président mouvement Yewwi Jotna. waaw ndaje bi li ko waral mooy askan wi. waaw li ko waral mooy askan wi rek moo tax ñuy daje te li tax ñu koy def xam nañu jafe-jafe yi dafa bëri ci Touba ak li wër Sénégal ndax boobu ba léegi kenn ku ne xam ne ne politiciens yi nga xamante ji depuis bi fi Abdou Diouf jógee ba léegi kenn ku ne xam ne ne moom dañuy nekk ci dëkk bi nax askan wi lépp loo xam ne nii président joxe na ko fi bu ñëwee du yegg ci askan wi moo tax ñu jug daal di samp mouvement Yewwi Jotna dugg ci askan wi di liggéey ngir jafe-jafe askan wi lépp jeex ci biir département bi. nax yan nax la. nax yi moom kenn ku ne xam ne ne Macky Sall bi mu fi nekkee ba léegi lépp loo xam ne joxe na ko fii ci département bi kenn gisu ko ñu ko fi nekkal seen bopp la ñor askan wi ñoruñ leen nit ki nag bu ñu ko dénkee réew mi dafa war am loo xam ne dañ ko war di waxtaan nit bàyyi di ko paccoo Macky Sall lépp loo xam ne mas na ko dugal fii ci département bi muy politiciens yi mu fi teg musa dugg ci askan wi na ko xam Touba nag ñaar da cee nekk ñun ay doomi dëkk bi lañ fii lañ juddoo yaroo fi di ay kilifa xam bu baax ni politique di waxe yàgg ci terrain bi mayetuñ kenn fii ci biir Touba ndax lii boo gisee ma def ko damay woote meeting bu mag waaye damaa bëgg wër département bi su ma jógee fii danaa wër département bépp la 5 ak yëpp dañuy def ay meeting ba président Macky Sall bi ma ko fi xeexee ci référendum bi ak élection député yi jàll noonu laa ko fexee jëlewaat ndax man du ma nangu benn politicien bu nekk ci département bii di ma jiite ndax damaa liggéey ba yor doole joo xam biir Touba bu doon 100 personnes 90 yëpp mi ngi sama loxo kon dafa am loo xam ne du ma ko nangul ku yàlla bind ci kaw suuf loolu moo tax ma ñëw ci ndindi kenn ku ne xam ne fii mbooloo mu bëri moo fi taxawoon tey jii mbooloo mu takkoo takk ñëw na fi tey te ñoom xam nañ ne lii yombut mobiliser mbooloo fii ci biir département bii ndindi gii nga xam ne dëkku sëñ Fall loolu yombatul fii ma ñëw fi dajale fi ànd ak soxna su baax sii nga xam ne dëgg rek moo ko ñor ak liggéeyal goxam ak lu jëmale Touba ci kanam loolu moo tax ma ñëw fii ci ndindi ngir commencé fi sama campagne te dinaa wër ci département bi pour président Macky Sall ñàkk département bi ci laa nekk loolu moom am ma ci lu may werante dama koy xeex mu ñàkk li tax ma koy xeex dinaa la ko leeral yéen ñëpp ngeen mën koo dégg ndax bu fekkee dañ ko jëlee ci département bi mu teg fi ay politiciens yoo xam ne seen poste leen ñor ñu leen jox alal yoo xam ne nii ay oto yu rafet lañ koy wute étage yu rafet kër yu rafet askan yu sonn boo ñëwee ndindi gi xoolal benn lampe takku fi amul ndox jigéen ñi dañuy bojj lépp loo xam ne tey jii war naa ñëw ci askan rek kenn gisu ko loolu dafa ñaaw lii dafa daw yaram dafa am loo xam ne nii nag ñëpp dañ ci war góorgóorlu ñu jug manko jël suñuy carte d'identité ñun ñoo ko moom yéen waa Ndine na ngeen jël seen i carte d'identité ngeen téye ko parrainage bi kenn yéen xam ngeen ne yéen parrainé wu leen kenn Touba li ñuy wax ay parrainage amu fi lu toll ci ay millions de personnes ñu naan ay ñeenti junni nit xam nañ ne liggéey amul loolu Macky Sall nag bu yaakaar ne parrainage moo tax mu gagné Touba ndax na boobam mouvement Yewwi Jotna am na doole ak ñàkk amul doole yéen da ngeen ci xam dara ndax ñi ngi liggéey ñun danañ commencé suñ campagne tey jii ba élection yi danañ wër Sénégal dem ba diaspora bi ndax loolu maa ngi koy taxawal pour ñu dem bitim réew ñu ñëpp ngir mu ñàkk biir Sénégal ndax dafa am loo xam ne du ma ko nangul ku yàlla bind ci kaw suuf fan yi coow li bëri na wax ji bëri na Yewwi Jotna mouvement bi nangam loolu dana ci xam dara ndax bu ko ñàkkee tey maa tax. Serigne boo fi jëlee Macky Sall mouvement kan la fi teg. te li tax ñu ko fi jëlee ñun biñ ko fi fal 2012 man maa ñu ko fal ci biir Touba ci laa bokk mu toog fàtte ma fàtte askan wi lépp loo xam ne ni war na koo joxe ci département musuma koo gis enveloppe yi muy jox ay xaritam la koy jox ceeb bi muy jox ay xaritam la koy jox lépp loo xam dugg na fii ci biir département bi askan wi kenn musu koo gis loolu nag moo tax ma jug man Moustapha Sylla Diwane ak mouvement Yewwi Jotna bi nga xam ne nekk na ci biir département bi ma jug fexe jafe-jafe yi nekk ci biir Touba gi ak li wër Touba lépp ma jëlee ko fi ba mu jeex takk waaye jafe-jafe yi kenn ku ne xam ne Touba ndox amu fi fii ku fi gis xam ne fii dañuy root ba léegi dégg nga Touba amul courant bi ñuy wax amu fi dégg nga ndox yi ñuy wax ni sécurité moom amul fenn moom ci biir Touba loolu moom bay wax ñëpp xam ko inondation bi fii ci biir Touba forum mi ngi bóoj santé fépp amul dara ci biir Touba lépp loo xam ne joxe na ko fi biir Touba dañ koy lekk hôpital bi muy wax fii ci biir Touba lépp xam nañu hôpital bi ay naxe la loolu na ko ñëpp xam hôpital bi dañ koo tëjoon ba élection yi commencé jege moo tax ñu ubbiwaat ko waaw mooy hôpital bi waaw. gisoo ne président def na ay jéego ci wàllu kaaraange parce que gis nañ mu inauguré benn escadron ak benn poste de police bu bees fii ci côté bi. waaw xam nga loolu lépp dafa nekk loo xam ne nii da koy naxe waa Touba rek da koy naxe waa Touba
ndax man damaa gëm ne doomu aadama da ngaa war a gëm sa bopp liggéey boo xam liggéey bu wér lay doon waaye bu ñu demee ba élection jige ñooy léegi def nañ fi sécurité ñi ngi defar ay hôpital loolu dafa nekk loo xam nit ñi yeewu nañ ci Touba nit ñi seen carte d'identité lañ yor président Macky Sall na nga xam ne biir Touba fii munoo wax ba gañe ko. waaye gars yi nit ñi dañuy jënd parrainage bi man gis naa fii ci département bi ñoom dañuy war di ko jënd dañuy toog xoolal jël seen xaalis ngir parrainage Macky Sall di ko jënd. waaw léegi boo fi yëkkatee Macky Sall kan nga fi teg. ñu xool koo xam ne réew mi ñor na ko dañuy xool koo xam ne réew mi ñor na ko ndax benn Bougane Gueye mi ngi ñëw Sonko mi ngi ñëw Karim Wade dina ñëw Khalifa Sall dina ñëw ñooñu mu jàpp tëj leen te liggéey ñor leen danañ ci xool koo xam ni Sénégal mën naa avancer Sénégal ñu teg ko ci réew mi réew mi avancé. waaw loolu mooy lépp. présentement amagu leen choix. non amagu leen choix. non amaguñ benn ñi ngi dajale suñ mbooloo ci département bi te danañ def meeting bu mag boo xam ne soxla naa ci 1000 car loolu laa bëgg. donc yéen mën ngeen a ànd ak képp ku nekk ba mu des Macky Sall. Macky Sall déedéet Macky Sall mën nañoo ànd ak ku ne ba mu des moom loolu dinaa ko wax ndax man maa ko fal 2012 fii ci département bi su ma demee ba bàyyi Macky Sall mooy askanu Touba gi dañoo gis seen bopp dañ koo fal jox ko suñu réew mu war koo doxal noo xam ne ni réew di am lépp da ko war a am kon bu ñu ko joxee biir Touba li fi war a am lépp amu fi biir Touba dinaa ko xeex ngir mu jóge fi teg fi ñoo xam ne nii benn mbooloo boo xam ne nii politiciens yi ñu fi teg fii ci biir Touba mënuñu dajal lu mat ñaari téeméer ni sax mënuñu ko am fukki nit yu mën a dajal ci biir département amuñ ko te heure bu élection jotee ñuy wut di fay nit ñi ay ñaar téeméer ñeent téeméer ni leen wut ay mbir ndax yeewu leen ku leen woo ci ay mbir bañ leen yéen a moom seen carte d'identité Macky Sall du fi am dara ci département bi politiciens yi fi nekk ci biir département ba boobu xam ne du fi am dara politiciens yi fi nekk gëmuñ ko bëgguñ ko alalam lañ gëm ñi nga xam ne leen joxaat xaalis muy ay sëriñ na xam ne Touba dugul ci sëriñ si Macky Sall demul ci sëriñ si Touba dafa yaatu seexi sëñ Touba yaa ngi fi daayira yaa ngi fi jigéen ñi mbootaay yaa ngi fi te ñëpp da leen a fàtte man nag li ma nekk amal leen loo xam ne lu ma ciy ragal lay doon dinaa ko liggéey bam ñàkk biir département bi ak li wër Sénégal jërë ngeen jëf